fiek ay fani new communauté catholique bi dañu fété pak fi nak ki dëkk bu sel bi di popongine askan wi ñongi wajal bëss bi ak yi mo xamna gaay mo ñu ci préparation instant yi parce que nak comme que daw defuñu ko won xamna tam rem ji niñ ko préparer daw wala xamul won mais nam nañu ko rem nam nañu ko té ñom niñ ko ko ken lañu andi ay galla niñ ko fété ñom da indi la plupart de ambiance bi moy préparation galax bi rire bi dem ñow bi mais demewul nonu daw ak ren ñi nga xamantene nak adu nañ ci suñuy micro ñom nak li ñi xamal moy fête bi niñ ko daan défé ci année yele passé ak ren dana wuté lol ndax jamono neexul corona be fi jaar comme que tam covid bi bu ngi fi batay mu ngi wañéku man nañu wax lolou mais tam jëgëw fi carrément ganaw ñent fukki fan yi nga xamantene communauté catholique bi dañ ci doon amal sen koor ñi wajal pak nak ci weekend bi fi ci diwanu popo ngi dañu amal ay mess yi nga xamantene dañu ñaan jamm law ba faw ci Sénégal.